asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba benn pan ci shawaal mooy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. benn pan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ca àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teetere ak wàccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanuk bis bi yàlla nangul nu te nangul leen yàlla na yàlla barkeel seenu kori taqabbalallahu minna wa minkum wa iidu fitrin mubarak taqabbalallahu minna wa minkum wa iidu fitrin mubarak. xadiisu bis bi jëlef na ci abi saïd al-xudri yi yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tere na woor ñaari bis yi muy bisu korite ak bisu tabaski. xadiis bi dëppoo nañu ci abi saïd al-xudri radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an siyaami yawmayni yawmi al-fitri wa yawmi an-nahri muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h35 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.